defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko defar ko. What up guys, what up guys, what's up everybody, sama guy. Yeah, before going first, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. They call my Pap J, Ibrahim Mandao, Mustafa Mane, double from Belgium. They call my Amadou Dam Diagne, Somo Seri Kumbumane, Moudou Fall Nante Kaola, they call my Cheikh Moyinga Bogo Sonko, Penda Fall Bogo Sonko, they call my Musa Sambo aka Gainde, some guy, you know man, tu vois. Bon, some guy, les short vidéo, tu vois. Temps yi xam rek kaaru ngoon bi la quoi donc mooy profité ci def benn vidéo pour sama sister la quoi Mbathio xam nga Mbathio sama gaañ la quoi itam seen sama sister la quoi il a un mental de fer quoi léegi li tax ma def vidéo bi mooy maanaam tey jii na ëmpule ne kenn sama sister jamono yi la passé dafa amoon ay problème quoi mu jël ay photo am ñu dugal ko ci biir des personnes mal intentionnées yoo xamante ni maanaam tey jii bëggoon nañu yàq live sister bi SNFR pour détruire ko quoi si kanamu sénégalais yi quoi tu vois léegi bi ñu ko mayee bi ñu ko mayee 6 millions doot jox ko baggu jama affaire yooyu noonu beaucoup de voix se sont levées naan may nañu ko lii may ko lii góor gu baax parce que na may lii may à ces personnes là man la coono da def ne maanaam shut up quoi SNFR shut up parce que tey jii man fenn laa doon blâmer sister bi quoi mooy tey jii Mbathio SNFR volontairement mu jël ay photo mu posté ko ci net bi foofu dama naan système bi du système bu ku baax quoi mais ay noonam ñoo jël tey jii maanaam photo yooyu noonu posté ko SNFR à quelle fin pour yàqal ko kase pour tenir image am ils ont réussi mais à moitié parce que tey jii ñoom defe nañ ne bu ñu defee loolu noonu kooku dootul jaar ci dara benn góor dootu ko bëgg mais yàlla day àtte quoi yàlla day àtte te maanaam tey jii maanaam li naan li noonu yi bëggoon dalu la posté nañ ay photo am affaire yooyu noonu mais xoolal rek yàlla may na ko jëkkër ju baax mu ñëw jàpp ko teral ko SNFR maanaam tey amaana su amul woon photo yooyu sax pour boo demee doom jëkkër ju ko may lii nii mais yàlla mooy àtte parce que tey jii maanaam tey jii nañu bàyyi di jéem a yàq laay fu nit di bàyyi maanaam tey jii bu nit amee dara ñu bëgg koy yàqal par force bu sénégalais yi diw daa baax ñu jéem ko bonal bu ñu nee diw daa am diine ñu jéem ko fenal muy ci politique bëgg lépp Sonko ku baax la ngeen bëgg ko yàqal image am sénégalais yi ñoo la bàyyi soxor en quelque sorte tu vois donc mariage boobu noonu dama ci kontaan bu baax kontaan ci sama système Mbathio bu baax a baax ne ko sëy bi yàlla na la jig toogal ngay xalaat say noonu quoi tu vois donc ba pare may benn affaire mooy maanaam tey jii état bi moo war a protéger citoyen en quelque part tu vois waxoon naa ko fi même booy def le motif je l'encourage pas encouragé wu ma njaaloo encouragé ma affaire yooyu mais seen vie privée la dem nañ ba louer appartement dund la ñuy dund fii ñaata nit ñoo fi nekk ci ay néeg def affaire yoo xam ne tey jii bu leen weeroon ci place publique bi nu muy demee bu leen weeroon ci place publique bi nu muy demee loolu lay laaj quoi ku nekk muy man mii def vidéo bi ak yow may seetaan xool ku nekk am na loo xam bu ko defoon tey jii étalé ko ci place publique bi Sénégal lay génn ci yow boo yooyu demoo leen def seen vidéo d'accord mais l'imbécile bi nga xamante ni moo jël vidéo bi teg ko kooku la ñu waroon punir kii jël photo Mbathio tey jii publier ko mais dañ ko war a punir parce que tey jii da ngay yàq laay fu nit tu vois da ngay ñëw di jël vidéo da ngay gis comme day gën a gelam bëgg ko à un moment tey ñu dund gel bi def lu ne par amour ñu bàyyante muy chantage gel bi naa dugal ci vidéo yi naa dugal si lii mais état bi moo la génn loolu ku publier vidéo intime mu jàmbur gars yi defar la bagage ci tëj la 3 ans nga fay amende 1 million kenn dootu ko defati mais ku def sorti lii filmé nga ñëw dugal ko yàq ay live fu jàmbur après nga toog na le mais c'est trop facile donc système Mbathio félicitations à toi boo demee ki dugaloon photo yooyu noonu bu dee góor mu ne ni boo demee AVC na wala mu gawaat bu dee jigéen boo demee ba léegi amul jëkkër amul waxaale te buñ ko may gu njëkk boo demee fukk ak juróom lañ koy may donc soxla amul njariñ quoi tu vois yàlla na la sëy bi nice affaire yi mooy la quoi te elle a un mental de fer sama système Mbathio quoi tu vois malgré les photos dafa gënaat def ay singalam defar ba mu baax SNFR comme si de rien n'était parce que xam ne non les y a certaines personnes yoo xam ne émergumènes noonu nga leen tontoo mënoo leen tontoo nen dul noonu quoi tu vois parce que ñoom li ñu bëgg mooy defal loo xam ne kay que tu es l'air abattu di jooy naa nga yàq nañ sama adduna mi ngi nii yàlla day àtte waaw da ngeen doon jéem a yàqal Mbathio fan ngeen defal ko lu gën a positif encouragé ma loolu nag quoi tu vois mais moom defu ci dara parce que du Mbathio moom posté photo yooyu noonu quoi tu vois photo yooyu bu mu koy def c'était en intimité tu vois donc ki ko jël posté ko moo bëggoon jël détour life am mais yàlla attane leen quoi ma la noonu sama gars doo leen cloche ki sama kanam gu ñaaw gi génn bon sama analyse la I may be right I may be wrong mais man nii laa gisee quoi tu vois am na nit ñu bëri ñu leen di bonal fekk bonuñu quoi ay nit ñu bon ñoo nekk ci ginnaaw bëgg a yàq image ñooñu quoi tërëndi seen image ku ci nekk ci am na lu muy nëbb quoi comme ni waa ji waxoon rek que celui qui n'a jamais péché me jette la première
première pierre quoi donc nañu bàyyi deru nit ñi ñuy jéem a yàq bu nit amee dara ñu koy soxal wala dara quoi soxal rek a tax Sénégal mënu dem quoi y a trop de jalousie dans ce pays quoi donc Mbathio bëgg maa nañu gisawaat quoi sama système bu baax boobu noonu quoi tu vois doo leen ko sama kan bu ñaaw yi génn ma la Thion the best channel via YouTube bëgg naa leen ñëpp defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar ko ñu defar ko lu fi yaaxu ñu defar